aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole. alhamdulilahi rabbil alamin dellu santaat yàlla suñu borom bu baax a baax di amaan mbégte ak xol bi sedd lool ci mboolem koo xamante ni am internet nga boo xam ne yaa ngi bàyyi xel liggéey yàlla bi mu mel ni ñi nga xamante ni ñooy bàyyi xel liggéey yàlla bi du ñàkk ci ñoo xam ne xàmmee nañu jëmm ji ñu toogal di Aïssatou Kandé nekk xale waaye yàlla suñu borom teg ko nattu boo xam ni wax dëgg yàlla mu ngi doon dund coono ak souffrance bu jéggi dayoo waaye ginnaaw yàlla suñu borom boole woon ko ak suñu jëmm yi ñu boole woon ko ak ami internet yi ba ñu jotoon koo tegoon loxo jële woon ko ci yenn jafe-jafe yi nga xamante ni ci jamono boobu mi ngi ko doon dund moom soxna Aïssatou Kandé bis bu njëkk bi ñu fay njëkk a dem ni ñu ko fekkee moom ak doomam kàddu yi la yëkkati woon moom ki nga xamante ni mooy soxna Aïssatou Kandé ñu seetaan ko te ñëwaat. ndax mën nga ñu won bu waxtu lekk jotee naka ngay def ba lekk dugg ci sa biir. waaw. ci lan la sa xel dem ba tax bi nga jëlee barkeelu yi def ko ci sa biir rek nga jooy. bu la waxul sax li tax muy jooy di nga ko xam mu mel ni Seydina Mohamed Baye Ahmed Sougou dem na Baye Pambay dem na lii daal kenn mënu ko gis ba pare di téye sa bopp. kooku mooy soxna Aïssatou Kandé bi nga xamante ni grâce à ami internautes yi yéen ñi nga xamante ni yéen a jàppale woon soxna Aïssatou Kandé ba ñu demoon fa collecté woon lu toll ci 1,100,000 et quelques mille. yóbbu woon ko fa tegoon ko ci loxoy famille bi waaye bàyyi loon woon ak juróom fukki junni yi jël 800,000 yi téyel leen ko ngir saa yu waree def rendez-vous mu mel ni boobaak léegi mat na 3 wala 4 weer jàpp naa ko yoo xam ni saa su nekk suñu waree dem hôpital xéewal gi ko amee internet di joxoon li nekkoon ci man tolloon ci 800,000 wax dëgg yàlla moom ak ay mbokkam rawatina nijaayam ji depuis booba ba léegi wallahi xaalis boobu ko jaamu yàlla yi joxoon ci la doon dem hôpital ci la doon def ay rendez-vous ci la doon def ay rajoom ci la doon def ay scanneram ci la doon def lépp diiru boobaak léegi moom Aïssatou mu sant yàlla boromam bu baax a baax ci jamono bii li tax ñuy defaat deuxième vidéo bi
mooy dafa yegg ci cëppaandaw li daanaka war a def opération ci weer bii di ñëw ngir ñu mën koo taqale ak li nga xamante ni mooy coono bi muy dund ginnaaw suñu mëbët moo doon taxaw ko moom soxna Aïssatou Kandé ba jële ko ci fitne bi mu mel ni yàlla nga koy bëgg a dogal waaye nag ci jamono bi ñu ko war a def xéewal gi nga xamante ni moom la ko jaam yàlla yi jotoon na jébbal mu tolloon ci 1.100.000 daanaka juróom fukki junni yañ fa bàyyi woon weer bu njëkk bi lañ ci faju yeneen weer yi ci des semaine bu ci nekk dina dem hôpital dina frais fukki junni ak nangam yoo xam ne saa yu ñuy dem man la ñuy woo 50.000 laa leen di envoyé des fois ñu dem war a fay sax lu ëpp 50.000 ñu envoyé leen ñaar fukki junni waaye boobaak léegi daal dara ñoru leen lu dul wéru Aïssatou Kandé ñuy sant bu baax a baax mbokkam yi lii moo tax léeg-léeg ngeen di gis ñuy faral di jël xaalisu maladie di ko téye ndax feebar am na feebar yoo xam ne faj ko yombul te amaana bu ñu balee xéewal gi jébbal ko ki nga xamante ni moo di malade bi mën na seen xel mën naa dal ñu jàpp ni tane na ba jël xéewal gi def ko neneen mu bés jot mu war a faju du am sax lu mu fajoo loolu lañ ci bañ moo tax ngeen di gis ñuy faral di téye yenn ci xaalisu maladie jàpp naa ne téye biñ leen ko téyeloon ñoom xam nañ njëriñ li ndax amaana bu doon ci jamono boobu yëkkati woon nañ xéewal gi jébbal leen ko lépp kon tey jii dina fekk xaalis ba jeexoon na bu yàgg waaye alhamdulilah depuis boobu ba léegi ci xéewal googu leen jaam yàlla yi joxoon ci lañ doon faju ba tey mu yegg ci li nga xamante ni moo di cëppaandaw li ñu fas yéene tàllalaat jaamu yàlla yi loxo ngir ngeen jàppal ñu te yàlla rek tax li tax mu neex a teg loxo ci jamono bii mooy opération bi lim ci war a fay gàtt jege na 500.000 waaye ci 800.000 yi nga xamante ni moom la ñu yoroon ci moom li ñu ko ci jot a jox nijaayam bii lañ ko doon jox mu ci ànd ak moom ñuy dem hôpital bi mu ko xaymaa lépp li nga xamante ni mooy li ci des toll ci 230.000 tey jii ñu fas ko yéene yëkkati teg ko ci loxoy Aïssatou Kandé waaye moom mu tàllal jaamu yàlla yi loxo ngeen continuer jàppale Aïssatou ngir balaa yegg ci jour bi mu war a def opération bi mu fekk lépp mat ndax ay weer a ngi nii muy dem ay rendez-vous ba daanaka jàppal nañ ko bis bi nga xamante ni ci la war a def opération bi ñuy ragal mu dem ba bis bi jot mu war a def opération waaye fekk xéewal gi mu yor daal matul moo tax ñu ngi tàllal loxo yéen ñi nga xamante ni yéen ami internet yi te teg loxo soxna Aïssatou Kandé ba mu yegg si fii ñoo ngi leen woo ci ndimbal ak yërmande ngir ñu accompagner soxna Aïssatou Kandé mii ba mu def opération bi te yàlla rek tax te am nañ ci yaakaar bu baax a baax Aïssatou maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. naka yaram bi. maa ngi tane bu baax. ginnaaw ba ñu la fi boole ak ami internet yi ñu taxawu la ak léegi ndax dund nga fi jafe-jafe ci diggante bi. déedéet maa ngi sant yàlla bu baax a baax. ndax yaa ngi doon dem hôpital say rendez-vous normal. waaw maa ngi koy dem normal kay. fan nga doon jëlee xaalis bi ngay demee hôpital depuis booba ak léegi. xaalis bi ñu may envoyé foofu laa jël di ko demee rendez-vous. ndax rendez-vous yëpp amul benn boo ci faussé yaa ngi dem yëpp yaa ngi jënd ordonnance yi yaa ngi am looy lekk yaa ngi am looy naan. waaw lépp faussé wu ma ko maa ngi am li may lekk maa ngi am li may naan. loolu nag su amee du ñun waaye yéen ami internet yi yéen a tax tey soxna Aïssatou mi toog di sant yàlla suñu borom bu baax a baax maa ngi sàkku ci képp ku seetaan vidéo bi bul ñu sant bul ñu gërëm bu kenn jàpp ni ñun la duñu ci dara lépp yéen ami internet yi yéen a taxawu soxna Aïssatou mi gis ngeen ko keroog bi ñu koy dóor a jël dañ ko fekkoon mu tëdd pour mu jóg dañ koy may loxo tey soxna Aïssatou li ma ci gën a neex mooy moom ak nijaayam ñoo ànd dox ba yegsil boppam ñuy sant yàlla bu baax a baax di ñaan lii yàlla na yokk yàlla nañu xëy bis wanaat leen soxna Aïssatou Kandé mu waxal leen boppam ne taxawu ngeen ma ba feebar bi deñ na ndax moom mi li muy doon xale bàyyi na tout tànk boo xamante ni moom tamit xale la te amul kudul yaayam ji wax dëgg yàlla moom it amul kudul doomam ji ñuy ñaan yal na yàlla suñu borom defal leen ñu ànd bokku dund te yàlla rek tax soxna Aïssatou ginnaaw tey def nga say rajo def say analyse def lépp ba mu des li nga xamante ni mooy opération bi tey lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoo di ami internet yi ngir ñu jàppale la te yàlla rek tax tey nag bëgguma gis benn yoon nga jooy gis naa ni bët yaa ngi taa waaye bul jooy ndax boo jooyee ñi ngay jooyloo day bari ba nga jooyee bee passé àdduna yëpp ànd jooy tey nag kon lan mooy li nga xamante ni rek moom ngay ñaan jaamu yàlla ngir ñu jàppale la ci te yàlla rek tax. maa ngi ñaan ami internet yi ñu jàppale ma def sama opération bi ba mu jeex te yàlla rek a tax waaw maa ngi leen di ñaanal rek képp ku ci mën a doxal loxam na ci dugg jàppale ma te yàlla rek a tax waaw loolu laa leen di ñaan. loolu laa leen di ñaan mu mel ni moom saa su nekk suy yëkkati kàddu da ngay gis ne ci xol bi la koy jëlee
nit ku nekkoon ci njàqare jaamu yàlla yi fekk ko fa jàppale ko te yàlla rek tax fu mu jaar xolam tooy moo tax ñoo ngi ñaan yàlla suñu borom yàlla nañu yàlla suñu borom sàmmal soxna Aysatu Kande mi yàlla nañu ko yàlla suñu borom aaral yàlla nañu ko yàlla suñu borom taxawul ci barke alxuraan yàlla am na ko mën na ko yàlla na ko bur yàlla def mu mel ni moom soxna Aysatu li ñu joxoon ci xéewal mu tolloon ci 800000 bu ñu téye woon ci moom ginnaaw li ñu leen ko jox lépp li ci des toll ci 230000 fas ko yéene yëkkati teg ko ci loxoy ki nga xamante ni moo di soxna Aysatu Kande soxna Aysatu ginnaaw 800000 yi nga xamante ni yoroon nañu ko diiru ñetti weer yi ci nga doon dem def ay rajo ci nga doon dem def ay scanner loolu lépp soo ko boolee ak li nga xamante ni moom lañ ci jot a def li nga dese ci xaalis rek li nga jot a def mu ngi toll ci 570000 te 800000 lañ yoroon ci yow xaalis yi nga xamante ni moom la ñuy yor saa su nekk ñu ngi koy wax amul benn dërëm boo xam ni dinañ ko mës a jël mu jëm ci malaat ñu du ko def ci suñu njaboot kenn ku ci nekk ci ñun dafa waat ci yàlla boromam bis bu ma nammee jël benn dërëm bu jëm ci benn malaat jox ko sama njaboot yàlla na nekk poson ci moom yóbbu ko yomal xiyaam te kenn ñaanul yàlla suñu borom loolu moo tax lépp lu ñu waay jox lu mu néew néew lu mu bari bari moomuñu ko soxla wuñ ci dërëm nit ñu ko joxe woon noonu lañ ko joxee ba li ci des nekk 230000 ñu fas ko yéene yëkkati teg ko ci loxoy soxna Aysatu dalale ko xelam wan ko ni incha allahu rabbi bu ñu yeggee ci opération bi di nga def sa opération incha allah soxna Aysatu lii 100000 la 200000 210 220 230000 yi mooy xaalis bi desoon ci 800000 yi nga xamante ni moom la ñu am internet yi jébbaloon kon nag ñu ngi woo ñëpp ci ndimbal ak yërmande ngir ñu complété ko balaa opération bee yegsi mu mat 500000 te yàlla rek tax soxna Aysatu maa ngi sàkku ci yow bul ma sant bul ma gërëm santal ami internet yi gërëm leen waaye tàllal leen loxo ngir ñu jàppale la te yàlla rek tax. maa ngi sant ami internet yi di leen gërëm di leen sant képp ku dugal loxoom ji sama faj bi di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal lu mu bëgg yàlla na ko yàlla defal. amiin yaa rabbi yëkkati kàddu gi jébbal ko ki nga xamante ni moo di nijaayam ngir moom it lépp moom la boobu ba léegi moo ci taxaw sonnul tàyyiwul bàyyiwul tey jii dafa waroon a xëy liggéey waaye jarbaatam bi jaral ko mu bàyyi lépp ñëw taxaw mention spéciale ci nijaay Aysatu ji yal na yàlla guddal fanam. gannaaw ba ñu ko nuyoo moom jaajëfal ko ci taxawaayam bi wax dëgg yàlla wareef la ci ku nekk nga roy ci jëmm ji ci mbokkam bi ak ni mu taxawoo jarbaatam bi sonnul tàyyiwul bàyyiwul yal na yàlla suñu borom guddal fanam. tey wax dëgg yàlla ginnaaw ami internet yi keroog ba ñu la jàppalee ci sa jarbaat bi ñëwoon tegoon ko ci sa loxo ngeen wóolu ñu waat yëkkatiwaat xéewal gi bàyyi ko ci suñu ay loxo ñu ànd ak yéen di leen ci accompagner ba tey daanaka ñu yegg si ci cëppaandaw li yegg si jëkkati xéewal gi desoon ci li ngeen ñu jotoon a jox teg ko ci seen loxo ana yan kaddu mooy yi nga xamante ni di nga ko yëkkati jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñoo di am internet yi waaye di sàkku ci yow bu kaddu gi bari mukk ba nga sant ñu wala nga gërëm ñu nañu ànd rek sant bonne volonté yi sant yàlla suñu borom gërëm ko moom waaye ñun moom jàpp ci te yàlla rek tax bul ñu sant bul ñu gërëm ginnaaw ba ñu la nuyoo. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bu ma sant yàlla jun ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi gërëm waa internet yi parce que ñoo ma jàppale ci fajum xale bi nañu xam ne duma leen mos a fàtte parce que bu ma gëstoo gisuma kenn ku dul ñoom loolu nag maa ngi leen di gërëm di leen sant tey jii bu ñuy première fois bi bu ñuy ñëw ci moom boobu mënul taxaw mënul def dara da doon tëdd ci benn place mais tey alhamdulilahi rabbil alamin maa ngi ànd ak moom muy dox may waxtaan ak moom te xelam bi dal na tey jii boo gisee kanam bi rek di nga xam ne Aysatu bu fi teddoon ak bii bokkul maa ngi ne taxaw di ko xool de waaye nag sama xol bi damay kontaan ma xam ne wax digg yàlla alhamdulilahi rabbil alamin mais nag maa ngi leen di gërëm nag loolu du mun a ñàkk ku gërëmul bani aadama doo gërëm yàlla ku gërëmul bani aadama doo gërëm yàlla ku gërëm yàlla nag di nga gërëm bani aadama loolu xadis la ñii xam-xam nañu bu ma waxee rek sama xol bi daam toujours lu nekk ci moom xanaa di leen jaajëfal di kontaan ci yéen yàlla na ma yàlla bàyyeen ak yéen parce que da ngeen di taxaw bu nga xamante ne
xaw ma fu ma koy waxee sama àdduna téléphone sax pour ma yëkkati ma woo la Baye Maysour day diis ci man parce que kii dafa mos a sonn xale bi dafa sonn te mu nekk xale bu ndaw gisul bàyyi gisul ku koy dimbali gisul kenn ku ko taxaw bàyyi la nu ma ko indee Ndakaaru man teel ma ko yëg mais bu ma ko yëgee laa dem seeti ko bu ma ko fekkee ak nu mu nekkee foofu fekk loolu mënu ma ko supporter ci sama xol nii naa la di laa la woowee téléphone maa ngi leen di gërëm nag di leen sant di leen baal ak nag bu baax a baax parce que ku nga xamante ne moo yëkkati tey alalam def ko ci nit te moom xamoo kooku nu mu liggéey ba am xaalis boobu kooku boo ko gërëmul ma xam ne doo gërëm yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ak saa ñu ànd rek jëlaat cant gi ngërëm gi delloo ko ami internet yi waaye di leen woo ci ndimbal ak yërmande jëm ci ki nga xamante ni moo di soxna Aïssatou Kandé te jëm yàlla rek tax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf.